bi nga xamante ni atte nañ ko moom sëriñ bi mu war a jëm si Ndakaaru jaar na Ndakaaru fanaan na fa it ay guddi saa sakartu saalikal mabita wa saalikal amira wa sabota loolu yi ci Ndakaaru ci la ko doon waxee bi muy ñëw Ndakaaru it ak koor la fa indaale bi nga xamante ne wàcce nañ ko ci benn béréb it mu nekk di waajal ak kooram ngir waaja dog ak yu mel noonu ci lañu ko wooxe ngir mu wuy ci ndawal borom Ndar bi nga xamante ni wuy ji na leen it yóbbu nañ ko ci néeg boo xamante ni néeg bi na mu lëndëme ak xet ga na mu mel ci ni mu ko misaale di gën a doyo waaye nag mu xam ne lii suñ borom moo ko nattoo te bu soobaan suñ borom it mu nattoo ko natt bu gën a wis bii mu muñ ko ñu dugal ko ci néeg boobee nee na néeg boobee jàng na fa suuratul baqara ak suuratu ali imran moo tax mu ne saa su xalaatee guddi googu yi nga xamante ni moom lañ njëkk ko fanaan Ndakaaru xelam du dañ ci dugub jóg fop ay jaasi ngir xeex ak nasaraan yooyu waaye nag suñu borom bi subhanahu wa taala ni nga ko waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xamante ni moo dox digganteem ak loolu bi nga xamante ni tàggatoo na ak njaboot tamit tàggatoo boobu it ñaare ñuy taarixal ñu bari duñ ko indi waaye tàggatoo bu ama am solo la ndax dénkaane boobu yi nga xamante ni sëriñ bi def na ko bi ñu bëgg a dem ci géej gi lu ñu bind la amee nañ mbindum loxoom mi sax mbaaxu suñ borom ci la indi xadis boobu yi nga xamante ni moom la ko mujjale ci xadis boobu yi nga xamante ni yonent bi dana ci wax juróom-ñaari jikko yi nga xamante ni ku ci amee benn suñ borom du nangu say jëf muy rëy ak añaan ak naw jëf nga xamante ne xadise yëpp lam cay feeñal ak lam cay wane mooy ñàkk solo ak adduna ak doy dem ak jantam lam cay wane it mooy xadis yi nga xamante ni day soññu nit ñi ci ñu fagaru ci ñu farlu xam ne adduna amul solo te dund gi lu gàtt la te ko ne benn la koy amee te bu ko ñàkkee dutu ko mënatee amati mukk ñu xam ne adduna luy jeex la waaye alaxira luy sax la ñu xam ne adduna kër gu rombuwaay la waaye alaxira kër guy def la te kër guy sax la ba faaw ñu xam ni ragal yàlla ci la lépp nekk lépp lu nit ki bëgg ci adduna ak alaxira na ragal yàlla nit ki lépp lu bëgg a mucc ci adduna ak ci alaxira na ragal yàlla boo ko seetloo noonu la ko toftalee ba téere ba jeex nga xamante yooyu yëpp mooy liy dellu si jaam ñi ñu dellu ci ak ragal yàlla dellu ak ci maan dellu ci rafetal xam ne yàlla rek mooy ki fi du jóg waaye keneen ku dul suñ borom mën naa def ci yow ci sa biir leeram waaye nag sa jëmm xalaa kulli xaalin bis dana dikk mu toxoo fi yéeg ci al rafiq al axla wala nga mën ko wax al malaul axla waaye nag suñ borom mooy kiy des ba faw des goo xamante ni du ànd ak tuxu du ànd ak lépp kon sëriñ bi fi nga xamante ne mi ngi Ndar xasida gi nga xamante ni taalif na ko ci biir xasida googu bi ñu koy taalif ci lañ ko yëgal gën ak àdduna ak sëriñ Basiiru muy asiru mahal abraar xiina asiru wa sannal xida anni honaaka asiru mu ne maa ngi dox ànd ak abraar yëpp muy rooxut nit ñu baax ñëpp bi nga xamante ni sëriñ bi mi ngi dox mi ngi ànd ak seeni ruux yi tëdd yëpp booba yi njëkkoon ak yi ñëw yëpp ñu ngi ànd ak sëriñ Tuubaa ci dox boobu yi nga xamante ne ni ngi ko doon dox loolu yi day laaj nit ki xam xaqiiqatu Muhammad yi dëgg xam mooy tax te booba de noonu nag yi ànd ak moom ñoom day ay gumba lañu ndax dañoo yaakaar ne rek jëmm lañu jàpp jëmmi doomu aadama kese moom la ñu jàpp nit ab prisonnier moom lañ jàpp waaye moom mu teg ni masiri maal axyaari lillahi binnabi wa ma lii li xayrillahi xawdu masiru sama dox bii de maa ngi dox ànd ak tànnee fi suñ borom yëpp subhanahu wa taala te jëm ci yàlla te ànd ak yonentam te lépp lu dul yàlla day duma dox jëm ca doole yasiru bi al jasbu allazi xaadali ila karimin alayhi ma aroma yasiru dox bii nga xamante ni maa ngi koy dox dafa ànd ak jasbul ilahi maanaam biggub suñ borom bi nga xamante ni moom wommat jëmale ci boppam moom mi nga xamante ni mooy aji tedd te lépp lu ma soxla it moo ma ko jàppandalal defal ma sa tawfeex wax ne sukóor yi bi aqlaami waxal bi wa jussati li man kaana li bil joodi waxo zakóori
sama cant ñeel sunu borom bi nga xamante ni moom bind te moom ma ta melal ma ta kattanal ma ci samay xalima du ma dem ci di ko bind du ma dem ci di ko feeñal ci sama xol ak ci sama jëmm ñeel ki nga xamante ni ak tabam dot dina ko ci man dotte bu jiggi dayo te mooy ab santaa kon di suñ borom bi subhanahu wa taala mu ne nusuuri wa ta'yidi wa asila dal hida min al wasihil wahhabi wa nasiru ndimbal akuk dëgëral akuk watt te noonu yi nga xamante ni noonu samay noonu lañ di noonu suñ borom bi subhanahu wa taala ndimbal akuk dëgëral ko wattu mu bàyyi ko suñ borom bi nga xamante ni kàttanam ak tawfee xamal ndimbalam yémuwul fenn du jeexal mukk te du joxe waa kon mooy ki nga xamante ni mooy ji dimbalee te ndimbalam yi yémuwul fenn ba tey ndimbalam loolu day ci dama dimbalee ci dama dëgërali ci dama sàmm ci dama aade moom suñ borom bi subhanahu wa taala boo toppee xasida googu ci la wax fusuuri xalat wal ahla ni tafarraqat li ma tëdd si xalxul mali xasir xuróoru wala xaral nasara bi ciy biir seen sunoona war sunoona xuróoru xasida googu moom la sëriñ bi njëkk taalif mi ngi yegg ndax njëkk jant bi di sox ci la waxee nafaali xayrillah xabli fi mbari bi ahli badri usudil fadri mu sax ci ndar googu ab diir ci la doore demee Ndakaaru li nga xamante ni noonu la ñu ko waxe léegi ci biir bu mu duggee gaal googu it jëm Ndakaar ci la waxe allamani rahmani fi safina bi annani alxadimu sil madina wa xaalati safinatu mumtalia xaylolatan mahal mabiti bil fi'a wa jaahu fi til masuni muriduhu ay fatan mamhuni wa wadaha al muridu summa rajaha ila bisirti bi xalbin wajaha yooyu yëpp it sëriñ bi xasida way yooyu yëpp it ñu ngi ko doon waxee ci jamono yooyu bi nga xamante ni suñ borom dogal na it ñu dajale ko ci conseil am na nu ngeen koy wooye muy ñi nga xamante ni ñooy yilifoon wàlluk àtte ci biir Ndar ñu indil ko ay wax yoo xamante ni ne ko moom lañ la fi waxal ne moom ngay def sëriñ bi daf leen a wax ne woo leen ñi ko wax ak sama jëmm ji ñu bokk benn béréb su boobaa da ngeen xam kan moo nekk ci dëgg ak kan moo nekk ci ay neen ndax yéen kat ñoo mbir yi ngeen di wax du ko bàyyi du lu bàyyi koo sax ci ko am xel waxuma la koo xam ni boroomam xel la te lii ngeen jot lépp kat ñuy rambaaj ak ñuy yàq ak ñu añaan rek ñoom ñoo koy wax ba tax ñu àgg ci duñ am kersa ci seen borom saytaane it rafetal leen seeni lay rafetal leen li ñuy wax ba ñuy wax neen yi nga xam ni koo xamante ni sax bakkanam dong la topp sax ka gën a dof ci ñi nga xamante ni ñooy sàkku adduna sax du yittewoo loola bay dox di ci jëm waxuma la ak ñi nga xamante ni ñu xel lañ ñu dëddu lañ ñu jox yàlla seen borom lañ seen bopp subhanahu wa taala comme ni ñu ko waxee léegi rek bi nga xamante ni yegg si na Ndakaaru yi jëlee nañ ko foofu mi ngi fay ci njëkk jant di so ñu wàcc ko ci génn kër mu tàmbali di waajal li muy lekk li muy jëfandikoo ci wàllum naan ak dog ak a julli ci la ndawal borom Ndar ñëw woolu ko mu daal di ànd ak moom dem ci benn néeg boo xamante ni yustaasu minhu sabilu sulma def na muslu ci néeg boobu ngir taruk lëndëm wala xaraarati ak tàngoor wala natt ni ak xeeñ ba mu gisee li nga xamante ne wàcc na ci moom it moom sëriñ bi ma xam ne loolee balaa la bu bàyyi ko suñ borom te pexe it mënu ci am dara bu dellu ci suñ borom bi subhanahu wa taala ànd ko muñ ak gërëm li yàlla def ak sant suñ borom ba nga xamante ni sax balaa boobu yi nekkul balaa bu gën a màgg bii mu gis nii loole nag ci la suubu ci wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un bi muy dugg ci néeg boobu yi fala fanaa nit di dundal guddi gi ci ñaari saar yooyu ñu wax mooy Baqara ak Ali Imran suñ borom ci la ko fegale ñaari sawara yi ak ñaari gàcce yi mu toftaleen ñaari saara yi bi mu ko jàngee ba noppi nag ci lay tàmbali di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama ci la dënnam ubbi ko ci la amee it ak féex ci la amee gën a amee ak wéetliku ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga xamante noonu suñu borom wax ne allah bi zikrillahi tatma'innul qulub nit ki lépp lu nekk ci biiram mu jaaxal ko ci njàqare bi mal noonu nay tudd yàlla nee na bi mu tàmbalee tudd yàlla rek
ci la xelam sedde ci la xelam dala it ci la it ak guddeem daal di nekkee guddi gi teey moo tax wax ni nafaali xayrillah fi ndakaaru kullaafan lii jarraxul makaaru suñ borom dàqal na ma ñeel jëme ko ci keneen ku dul man bi mu yegsee ci biir ndakaaru bépp lor boo xamante ni ñi ko doon fexeel bijj nañu ko jëmale ko ci moom bi nga xamante ni dem na it ba tàggoog ñi nga xamante ni ñëpp nag ñoom la xamoon ci ak njaboot ndax sëriñ bi it am nañu ko doon gunge ba Ndar am nañu àndoon ak moom it ba Ndakaaru waaye nag foofee nag ci la tàggatoo ñëpp nag suubu nag ci liggéey bi deseetut ak kenn nag ku dul yàlla akub yonentam bi nga xamante ni moom la doon liggéeyal gannaaw bi foofu yi nga xamante ni dem na ba nga xamante ni war naa dugg ci bato bi it am na koo xamante ni ñëw na ci moom ngir nuyu ko buñ ko nuyoo it mu sàkku ci moom boo fekk nañ mel na ni jële nañ fi am na këyit woo xamante ni wàcc na ngir tuxale si ki nga xamante ni moo nekkoon gouverneur Ndar ngir indi fi keneen ku yees kooku it nekkoon ko am ak ñëwantu ci sëriñ bi ne ko da ngay bind ngir ñu mën laa àttewaat xëy na kii lay àtte mën naa ëpp yërmande sa kooka waaye sëriñ bi ci boppam it yónnee na këyit ak daa ba nar a tàmbali di bind waaye dafa mel ni kàddug suñ borom moo waxante ak moom ne ko ndax da ngay bind di jëmale ci kenn ku dul man moo tax mu woy ko ci woyu wolof ki doon wax wa talaba litil amiru arsala mahal xadimi naasihan an yursila baraawatan ila amiri xadima min ardihi wa maala summa madima summa mahal xadimi ma xat kataba summa la xootiba tàmm biftuba wa katabal xasidatan maqboola li sikri man yuri bihi sabila xasida bi nga xamante ni moom la sëriñ bi wottee lam naroon a bind di ko jëmale ci borom Ndar boobu mooy wa ufawwidu amri ilallahi inna allaha basirun bil xibaar maa ngi jël sama mbir yëpp jëmale ko suñ borom mi nga xamante ni jaam ñëpp mi ngi jàndoo ak ñoom te kenn ko réer wala kum am ci yow kumpa amut xasida googu ubbi tega mooy wajjahtu wajhiya ilal maliki fil ardi was samaa'i wal muluki ci la nag sooboo nag ci yoonu géej yi ba tey boobay ba tey bisub samedi la di bisub ñaareel bi ci rabbi xisaani romb nañ dëkk bu ñu wax Konaakiri am na buur goo xam dugg na ci bato bi koo xamante ne wolof la dib saalum mu jox sëriñ bi ak diw ju takku daal di ko wax ne ko damaa dégg ni da nga ñëw ci bato bi te dees laa bëgg a yóbbu ci côté Gabon ma ñëw ngir siyaare la ngir nga ñaanal ma suñ borom it te dénk ma sëriñ bi wax na ne ci jëmm jooju ci la dégg turu Gabon ci la xam ne it moom ñu ngi ko jëlee Gabon ci la ko ñaanal suñ borom it ci la koy dénke mu wax ne ko yow jëmm ji foo man di nekk na nga xam ne laa ilaha illa allah képp koo xamante ni jublu na kenn ku dul suñ borom bi subhaanahu wa taala dana xam ne suñ borom rek mooy kenn képp koo xamante ni jublu na yàlla suñ borom bi subhaanahu wa taala ci ludul li nga xamante ni moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi da nga xamante ni yonente bi day mooy ndawal suñ borom bi subhaanahu wa taala ci la sëriñ bi dénkante ak moom ci la it demee mu wax ne ci lañu romb bi dëkk bu ñuy wax Karambasa bi ñu rombee dëkk boobu ñuy wax Karambasa it am na jëmm joo xamante ni dugg na ci bata bi waaye mel na ni daf doon yéej ji sëriñ bi ak di ko reetaan ak di ko doyadal ci natt boobu yi nga xamante ni suñ borom bi subhaanahu wa taala teg na ko ko waaye suñ borom it mooy ki nga xamante ni moo dox diggante ak jëmm jooju ndax ki nga xamante ni jege nañ dëkk boobu ñuy wax Garambasa ci la jëmm ju ñuul génne ne may ndax kii di diw daal di jaar ci aw turam moom sëriñ bi ma xool ko xam ni kii de mbokkam la mu nekkoon koo xamante ni ku yéene woon aw yiw la sëriñ bi yéene woon ko it ñim àndaloon
ci jamono boobu nga xamante ni jëmm jooju nga xam ne mi ngi doon yóbbu sëriñ bi di wax ci la mel ni gaal gi dafa yuuxu gu tara tar xam naa ni gaal yi comme bu ñu jub ab waax noonu yi nga xamante ni dañ koy yuuxoo ngir la fa nekk mën a randu nit ñi xam ne ñu ngi jub ab waax ci la suñ borom bi subhanahu wa taala dogalee jëmm jooju yi wàcce foofii ci Konaakiri sëriñ bi it foofii ci la waxee xaddi yiti safat la daa Konaakiri lil Mustafa maahi bila manakiri bara anillahu la daa Konaakiri min kulli jalibin ilal manakiri asabaha lillahu fi garam basa xablu mubarak si wax ni xal basa dafay defit fépp foo xamante ni jaar na fa ñaare def na ko ay woy ngir ràññee béréb ba xamit turu béréb ba xam gu wér